internet Bataaxal TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte saa su ne di jàkkaarloog yéen ci Bataaxal TV kon niñ leen ko waxee rek ci actualité rek la ñuy daal di dox tey nag ñu ngi fii ci Touba ci kër Ndeye Diagne Gueye ñuy daal di màggal rek màggalub Serigne Touba yu 100e édition bi mu ciy def nag lu am solo di ci rendre hommage kii di Ajaratu Binta Diong fi jógewul bu yàgg rek ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax fi mu tëdd gënal ko fu mu jóge ñu ne ñëw fii nag ci Ndeye Diagne Gueye ñu xool buffet bi muy organisé ak gan yi daal di waxtaan ak ñoom ndax xale yi ñoom it macha allah chaque année fii la ñuy daal di del Ndeye Diagne Gueye nag ku ko xamul dégg nga ko tey daal di yëngatu ci social muy yëngatu ci yeneen ak yeneen kon tey magalub Serigne Touba bi suñ fi ñëwee rek dañ fee war a ñëw ngeen nes tuuti rek ñu daal di dugg xool invité yi xool buffet bi ba ci kanam tuuti. ci màggal Touba 2024 fii ci kër Ndeye Diagne Gueye mu daal di ci rendre hommage kii di yaayam Ajaratu Binta Diong ñu koy ñaanal yàlla bu baax a baax a baax a baax ñu ngi taxaw nag ak Ami Doumbouya muy rakk ci Ndeye Diagne Gueye Ami ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi leen di fay di leen gërëm di leen sant incha allah waaw seen taxawaay rafet na trop. waaw ñu lay laaj rek sa teewaay ci bisu Ndeye Diagne Gueye bi màggal Touba bi. teewaay bii nag maa ngi leen nuyu ñëpp di nuyu waa Sénégal di nuyu ñëpp di sant yàlla di julli Seydina Mohamed sant suñu ñaari waajur di se gërëm nag Ndeye Diagne Gueye mu ñu fi indi ndaxte lii lépp bu ñu nekkee xale Ndeye Diagne Gueye moo ñu yar muy doomu Ndeye Souf Ndiaye moom moo ñu yar lii nii yàgg nañ ko fay def c'est pas la première fois Ndeye Diagne Gueye nekk ku baax ku yaatu ku yaru mun a nekk ak ñëpp xeebul kenn lu ma gën a neex si moom heure bu ñuy def lii xam nga muy wax bu ñëpp ñëwee bu leen ma xeebal kenn bu leen ma liiwal kenn ku ñëw ñëpp nañu ñokk muy milliardaire beeg képp ku ñëw rek na ngeen ko boole ñoom ñëpp nekk benn xam nga loolu dafa rafet bu ko neexoon mel na leen waaye defu ko te daf ñëw téye màggal bi lu nekk la si def lépp lu mu am mun rek daf ko siy def te mu bëgg nag ay rakkam faale ay rakkam ñii fi nekk ñëpp Ndeye Diagne Gueye mun na moo ñu yar di sant nag ay rakkam yu baax a baax aram di sant aji jong di sant suñu yaay ji yàlla na ko yàlla xaare aljana muy may suñu yaay Binta Jong mu defal ko hommage bi tey yàlla na ko yàlla xaare aljana firdaws si barke Seydina Mouhamed si barke weeru màggal bi kontaan nañ trop yéen tamit kontaan nañ si yéen si soo ba léegi yéen a ngi fi seen liggéey rafet na yéen a ngi nekk si liggéey bi di jàpp bu ñuy servi tamit yéen a ngi nekk di servi te loolu raar na de waaye yéen tamit yal na leen yàlla fay yal na ngeen dégg fépp fu nekk du nuyu nag sama rakk bi muy Tima an kii nga xamante ni maa ko yar kon nu ñu Ndeye Diagne ñaree rek Tima kii moom maa ko yar su ma yéegee avion tey moom moo tax maa ngi koy jaajëfal bu baax lu mu mun tey yàlla na ko mun lu ko raw di nuyu doomu ndeyam Jalista bàyyi ko benn yoon di nuyu suñu caméraman Mbaye Dio di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di nuyu nag Fatlaay di leen nuyu ñoom ñëpp ak sama turandoo bi Amina kontaan nañ ñoom ñëpp dañoo def délégation yi ñëw kontaan nañ torop di nuyu nag suñu nabien yi waxtaan bu neex say xol yëpp a sedd yal na la yàlla fay si barki Seydina Muhammad si barki Cheikh Abdou Khadir Jeylaani bu ñu bokk si barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kontaan nañ torop Tima yal na la yàlla fay si barki Seydina Muhammad baa xeeboo ne. xeebu moo nu ma def Ndeye Diagne jaral nañ lu nekk. kontaan nañ. ay ca chers internautes ba gannaaw ba ñu assisté ci buffet bi nga xam ne la Ndeye Diagne Gueye daal di def fii ci màggalu ren bi mu def ci nag lu spécial daal di ci rendre hommage Adja Binta Diong ba nga xam ne ba mu fi jógee yàggul mu nekk lu am solo ñu koy ñaanal rek kon ni ma leen ko waxee fi mu tëdd gënal ko fu mu jógee yàlla xare ko aljana fi daw si ñu ngi toogoon nag Ndeye Diagne pour am ak moom rek waxtaan ci màggalu ren bi ak teraanga ya nga xam ne kii di Soxna Bali daal di na ko andil ndax ku ne Ndeye Diagne Gueye rek wax Soxna Bali Muntaxa Ndeye Diagne ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. ñu ngi lay fay bu baax a baax gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Nabil Moustapha ñu ngi sant suñu ñaari waajur di ñaan fa ñu jëm yàlla na leen gënal fi ñu jóge di sant Soxna Bali Muntaxa sama sëriñ sama wasi place di sama lépp comme li may wax rek du may wax ci Soxna Bali sama xol day fees dëgg la bi ma ñàkkee waajur rek léegi yàggul
waaye man gëm naa ne ñàkkuma waajur ndax ba ma amee soxna Baali rek lépp daf maa doy di sant sama taawu yaay bi ñu koy wax Mbaye Guèye li ma def fii yëpp mën naa ne yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuba ak moom la ndax bu màggal ne càpp budget la may tegal te budget bi may tegal damay def ba doyal musuma def ba jeexal damay def ba doyal di sant Alassane moom sëñ Saliou ñu koy wax Kareka moom it doon lay def di sant daal képp ku ma bokkal ndey ak baay ndax màggal gi moom seen loxoom ci biir ba ku ci sa alal demul sa doole dem na ci ba mu jeex kon maa ngi sant ñëpp ki may rendre hommage nag dafa nekkoon kenn ci man nit dina am yaayam mu nekk yaayam mais man dama am sama yaay ba pare mu nekkoon sama xarit nekk sama wéttal bu ngeen xoolee toog naa ba mu yàgg ma absenté parce que dama xamul lu dul moom muy sama lépp yàlla jël ko tey ji ñu toogaat ba mu yàgg bi ñu yàlla jëlee sama yaay ñu toogaat diiru ñaari weer yàlla jël rakkam ji nga xam ne moom la gënoon a bëgg ci rakkam yi nga loolu mettit la daal waaye lu metti rek la jaam di dal maa ngi gërëm nag képp ku ñëw fii ndax samay xaritu démb rek laa fi gis samay rakk rek laa fi gis samay doomu ndey rek laa fi gis samay jabar rek laa fi gis màggal gi daal mën naa ne loxo ñëpp a ngi ci biir sànceem bi li Sëriñ Tuubaa di wax rek màggal gu ñëw rek dàq ba nga weesu kontaan naa di kontaan ci yéen waa Bataaxal TV ndax da ngeen boole déranger ak dérangement yëpp ñëw boole seen dooleeg seen lépp ñëw yéen doog man ànd ak yar ak teggin man yar beeg teggin bi moo ma gën a rey ci yéen yar beeg teggin bi moo ma gën a rey ci yéen di gërëm ñëpp di gërëm Alima Njoon sama doom day def heure bu may màggal day indi ay bernde chéri Cheikh naa fay day indi ay bernde ba ñëpp tiit waaye bi yoon dafa def spécial rendre hommage bi ma defal sama yaay presque defe naa ne lépp moom ci loxoom ci la ndax ndox yi boo gisee ñu personnaliser ko sama yaay lañ ci def boisson yi amul daal lu mu deful mu di ko gërëm di ko sant di gërëm ñëpp ndax li naan ku lim day juum moo tax bëgguma lim maa ngi gërëm samay rakk di gërëm samay mag di gërëm samay lépp la ma ne woon Mbaye Guèye yaay sama baay mu wone ko lool mu màggal jotee damay am fit soxna Baali nag lii mu ma defal du tey la mës a defal lii bu tabaski jotee ñëpp dañuy xalaat daw jëndi xar jaw jëndi kii man damay tëdd ba heure bu ma neexee xam naa ne xaram mi dina ñëw man daal kontaan naa ci ñëpp sama sëriñ bi daal li ñu daan ñaanal sëñ Saliou laa koy ñaanal yàlla na fi yàgg lool te wér di ñaanal sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér te xam ne seen ay gii de man de neex na ci man maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp fàttewuma kenn samay xarit samay àndandoo samay doomi ndey samay ñëpp daal maa ngi leen di gërëm ku lim rek juum lii daal nag toujours rek nay doon lu ñu fàttaliku Binta Jong moom saa yu mu xëy dama ko war a rendre hommage ndax doom ju mu jur rek def na ci moom loo xam ne dangay toog di ko fàttaliku lii ma def nii moom loolu rek la doon def ndax macha allah da daan dem benn doomam nekk fi doomam yëpp tukki bu xëyee day sóor 7 kilo boo ko ne yaay lii lan la mu ne yéen laay toggaale ma ne ko mais yaay nekkuñu fi mu ne fa ngeen nekk la leen lii di fekk ak yeneen yu muy def yoo xam ne kenn mënul toog ci télé di ko wax yàlla na ko yàlla yóbbu ci àjjana firdawsi loolu rek laa koy ñaanal. macha allah Ndeye Diagne Guèye sunu yaay sunu xarit man mën naa ne daaw fii laa dal mais dama mel ni si famille bi laa bokk nga nekk mu nekk famille bu jovial
comme ni nga koy waxee rek ñu mbokkal ndey baay ñëpp daal di ñëw ay xaritam ay mbokkam soo ñëwee si kër gi da ngay daal di intégré loolu kan moo ko waral moom mi moo ko waral kon ñu ngi koy ñaanal rek lu mu mën ren yàlla na ko mën déwén incha allah ñu fekkee koy at yu baree bari màggal gi nag jeexagul tey buffet bi la woon rek suba rek dañuy daal di màggal ndax ku ne Ndeye Diagne Gaye rek ne berneel n'est-ce pas. parce ñu xaar lan suba. non suba xaar leen lu ne ndax man sama soxna baar rek laay roy. macha allah. moom laay roy te mënu ma koo dab xam naa du ma ko dab sax waaye naa ko roy rek. naa ko roy rek. moom daal yéen ñii daal comme li may wax rek dama leen di sant di leen gërëm fu ma toll. comme nag dañ ne 18 safar. kenn ku ci ne da ngay am. dama doon xaar ba sama sëriñ safar ba pare man ma tëj safar gi rek barki démb de soxna baale safar lu ne mu def ko. mais maman Ndeye Diagne bëgg naa xam benn affaire. sa relation ak soxna Baali Mountakha lan la. mooy diggante Cheikh Ibra ak sëñ Touba diggante Cheikh Béthio ak sëñ Saliou ab taalibeem laa rek topp ko rek muy sama lépp ndax sama maam moo xam sëriñ Touba. sama baay moo xam sëñ son yi boog sëñ Saliou man moom laa xam mooy sama diggante ak soxna Baali. yal na yàlla saxal ànd bi yal na ko yàlla saxal bu baax a baax Abdou Aziz tey lii lañ leen andiloon ci veyu màggal bi maman Ndeye Diagne def buffet bu am solo ñu daal di bendew rek kon sëñ bi nu mu ko wootee rek ku ñëw Touba rek bendel leen ko kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax nee naa leen sur Bataaxal TV nii la actualité la ñuy daal di topp màggal oblige lañu wax ñu jox leen dig daje rek ba demee incha allah allez au revoir.